asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh sama mbokk julli ñu ngi leen nuyu di leen siyaare di leen jox seen wàccu ay baax a baax yéen ngi jàkkaarloo Xelcom Net bi nga xam ne moo wane liggéey sëriñ bi ak Lagane TV bi nga xam ne tamit bokk ne moom tamit si liggéey bi di wane liggéey bi nga xam ne mel na ne bu njëkk Xelcom Net moo fi nekkoon kon mel na ne tool yi am na ak yokkute ba Lagane TV tamit ñëw bokkaat mën a couvrir tamit liggéey bi suñu Fallou Kandji pour moo leeral leen liggéey bi fi ñu si commencé ak fi ñu si yem nii tey sëñ Fallou bisimilah kàddu gaa ngoog. waa jërëjëf sëñ Abdou Karim di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di sant bu baax ci lii nga xam ne sunu borom jaarale na ko ci sunu loxo di gërëm yàlla di sant sëriñ bi bu baax ci nii mu ñu formé ci liggéey tàggat ñu ci jaamu yàlla ba tax na moo indi suñu teewaay fii ci Lagane ñu ngi fi ñëwoon keroog le 26 ànd ak kàngam yëpp ni nga ko waxee ci suñ ñaari sites yi ñu àndal muy Xelcom Net ak Lagane TV ci seen xarale ak seen nangoo gëstu ak di dox ci luy wane luy indi ci nit ñi ay gis-gis yu leer kon noo ngi leen ciy gërëm di wax ne tool yi nag li fi nekku ne xam na ko mooy mbàddali mi mooy bàcc ko bees ko jëri ko buñ noppee nag ànd takkatoo roñ gerte gi ak ngooñ mi yóbbul ko sëñ bi ca kër ga daal di toogaat déglu ndigal ñu yeewi nu delluwaat ci tey loolu daal bokk na ci li nga xam ne moo sabab liggéey bii nu nekk waaw sëñ Abdou Karim waaw li nga xam ne du moo nekk liggéey bi nga xam ne noonu la mën a coordonner mbooloo mi ba ñëpp di dox seen wàll. waaw sëñ Abdou Karim jërëjëf loolu lu yomb la ndax lu jiitu ñuy daje fii di liggéeyal sëriñ bi tàggatoon nañu ci daje bi ñu nekk ci daara ji suñ lépp sëñ bi da ko organiser ci teg ko ci ay nos yu leer yoo xam ne moo tax biñ génnee it liggéeyal sëriñ Touba doonul du jafe boo xoolee daayira bi nga xam ne moo ëmb liggéey bi ñoo bokkoon di muritoondoo ci daara ji tarbiya wu fi jógee nekkaat ci dëkk bi di liggéey ne kenn ku ne yor sa kër niñ ko coordonné ba lépp jaar yoon rek mooy daayira bi dafa formé wu di dox ca dëkk ba mbooloo mépp ànd di jël seeni addiya seeni koppar di ko ci def ñu ànd ceeg nag ay daayira yu takku yoo xam ne kenn mënu leen ci liggéey bi ñoom Pastef lool ak mbokk yëpp ñu ànd kook ñoom wax dëgg yàlla muy àndin wu rafet boo xam ne nii ñoom kenn mënu leen ci tool yi ñu ngi doxal boole kook nag di wax dëgg yàlla di ay ndaw takku lool waxtu wu nekk daal benn pas-pas lañ am benn yitte lañ am mooy bu waxtu yu jotee muy liggéey tooli sëriñ bi dégluwaat ndigal ba déwén ñi ngi ñaan nag sëriñ bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal di tawasul di jaar ci moom sunu borom saafaraa ci tawati yaram yi saafaraa ci tawati xol yi ba noppi saafaraale ci aajo yëpp faj ko te kenn ku ne li tax nga jéggi ay jéego ba agsi fii ngir am pas-pasum liggéeyal Serigne Touba sama borom defal la ci tawfeex ju kawe sa njort. waaw lan moo tax man damaa gis liggéey boo xam ne bu ma xoolee ba léegi boo xoolee ñu am 40 ans rek jëm suuf rek laa gis ay ndaw rek ñoo xam ne ñooy liggéey sëriñ bi sama du ma si gis borom bi jaaw lan moo sabab na xam ne saa bu liggéey bi ñëwee rek na siy gis ay ndaw lan moo andi sabab boobu. waaw loolu Serigne Touba moo mel noonu moom yàlla sax bëggut mag moo xam ne dem na ba carrière am jeex muy jaay jom yàlla li mu bëgg mooy ndaw li nga xam ne dafa toll ci deretam tàng jër mu wan ko pas-pas ba noppi aw ci ndigal yàlla ndaw loolu la soxla ndaw yooyu nag boo déggee ñoom dañoo dégg la sëñ Tuubaa waxoon mooy waqdi hawaa'ijal lazina daamu fii xidmati wa hab lahum maaraamu loolu nag ndaw ñëpp dafa tuuse seen xol yi bañ jël seen doole ak seen xel ak seen pas-pas ak seen xalaat dem jëbal ko Serigne Touba di ko liggéeyal moo tax daanaka borom kawar yu ñuul rek nga fiy gis daanaka moo tax Serigne Touba moom lam ne woon tayam ju ne dina gàcceel démbam day feeñ ci ndaw yi moo tax borom kawar yu ñuul rek techniciens yi di jël waxtaan wi ay ndaw lañ ñun ñii di wax ay ndaw lañ yow mi ñuy interviewé sax ay ndaw rek a fi daje kon loolu moo tax tool bi da nga fiy gis ndaw yu am détermination yoo xam ne ñii da ngay dégg ku volontaire ne joxe naa nangam keneen feelu ko ne joxe naa nangam ci wërsëgam keneen feelu ko ne joxe naa nangam ay boroomi pas-pas fi nekk ay boroomi xel ak borom xalaat yu sell yoo xam ne nii seen lépp dañ koo jooyal ci liggéeyal Serigne Touba Serigne Touba nag la yàlla fayee nit ñi moo waral cooli bari
waaw li nga xam ne bëgg nañoo xam maanaam bu doon ay béy talif yoo xam mën nañu ko talifal si ndaw ñi ba xam ne ñoom bu ñu jàkkaarloo waxtu xam ne ñi nga xam ne ñëwuñu ak Lagane TV ndax sa béy boobu nga xam ne moom la talif sa ndaw ñi daal bëgg nañu jàll nag si message bi na muy xel xam ne ak Lagane TV naa gaa yi mën ko mën a siiful. waaw man moom bindkat laa te yàgg na maa bind ci sëriñ bi ndax sëriñ bi te kenn du ko bàyyee kenn ku ne da nga ciy wane sa yéene na ko ñoom sëñ Mbay Jaxate ak sëñ Mamor Kayre ak sëñ Moussa Ka daan defe ñun noonu lañ laxasaayoo woon rek di ko defee ngir roye ko ci pas-pas bi mu ne moom mag ñi la ñu bàyyale muy la sëñ Tuubaa defoon ci ndaw ñi ma def ko ci mag ñi la sëñ Tuubaa defoon ci mag ñi mu def ko ci ndaw ñi moo tax benn bis ma koy wax naan ko ndaw loo ci gis mbubbu yam sol poos yi ay xasida quraanu mooy la mu cay def baa mu def ko ci saak nga xam ne ndaw ñëpp ci alquran ak sunna lañ tënku koo ci gis mokkal na ay xasida yu bari mokkal alquran boole ko di sellal di pas dal bi coow li bari saa soo demee ci satara ndox bi da nga ko fekk ndaw yi ñu yor seeni satara ñu yor seeni biteel ku ne di jàpp di fexe joxe waxtu suñu worom yi nga xam ne lu liggéey bi tartar lu liggéey bi xat-xat luñ galfan kenn du tëdd ci lal te julli woo kon day mel ne tàggat nañ ndaw ñi ci julli jaamu yàlla ak liggéey loolu nag sëñ Tuubaa da cee waxoon wax ju am solo da ko tënkoon ne ku bëgg teraangay àddina da ngay nangoo liggéey ku bëgg teraangay ëllëg da ngay nangoo jaamu yàlla te loolu moo feeñ ci ndaw ñi sëriñ Tuubaa nag ba mu nekkee Ceen Jolof dañ ko fa daan fekk ba mu nekkee Mbàkke Bari Jolof dañ ko fa daan fekk ba mu nekkee gànnaar réew mépp laxasaayu nar ko faa fekk nga xam ne bu fekkoon ne dafa sax gànnaar kon Sénégal dinañ mujj dem réew mépp dinañ jaayaalu dem fekk ko gànnaar loolu nag mayu yàlla la gu ko yàlla defal goo xam ne fekku ci kenn waaye nag jàmbaaram ji di sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacké daa am woykat bu mag bu ne ko jox nañ ko xel koom gor na ko xob bi jumaa ji mar bokk teewul ku jur doom jox ko mu def ci moom jëf yi ci sax sëñ Saliou bi mu dikkee dafa liggéey ci ndaw ñi te ku ne xam na ne société buy dem sax soo bëggee xam ba xam dana dem wala du dem xoolal ba xam ñecce ne ay mag lañ wala ay ndaw lañ moo tax Sénégal ñu commencé gis ay président yoo xam ne ñi ngi doon xale di gis ay jeunes yoo xam ne ñi ngi yittewoo poste yu kawe loolu nag dafay tegtale rek ne réew buy dox ndaw ya ngay gis ñu jug bëgg a dem ca kanam loolu dal xel la te Serigne Touba li ko yàlla jagleel mooy ndaw yi nga xam ne dañoo am dooleeg pas-pas ak xel ñëpp dañ koo dëgmal fas yéene jeexal seen dund ci moom waaye nag ñi ngi ñaan yàlla daje jeeg tawfeex day gis ay xale yu jigéen yu am 18 ans 15 ans ak lu ko yées dikk nekk fii tey boo duggoon ci dal bi da nga gis koo xam ne mi ngi nàmpal doom ay gone yoo xam ne amaguñ sax 8 mois ñëpp ñëw nañ ànd ak seen i tur tànk ànd ak seen i njaboot ànd ak seen lépp te xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa moom ku ci yónni sa doom bu ñëwee di sa baay ku ci yónni sa soxna bu ñëwee di sa sang moo tax liggéeyal Sëñ Tuubaa daal li gën a wóor mooy takkal sa bopp say daal dem fekkee waaw bëggoon si mun dafa ne benn béy wala ñaari béy yoo xam ne diggante Lagane TV ak Xelcom TV benn béy boo xam ne da nga koy def ab jéngal boo xam ne dinañu amal njëriñ daal ndax mooy suñu jéngal. waaw la ma waxoon waa Diso rajo Diso FM rek laa leen di wax dañ maa invité ne ma dañoo bëgg nga sadd ay bayit ma ne leen diisoo lu dox moo ko doxal del diisoo lu doxutit moo tee mu dox fa xiisoo ban li ma ci teg rek mooy yéen ñi nga xam ne yéen site bi yéen ñaari site yi Lagane TV ak Xelcom net li ñu leen di ñaanal rek mooy la ma waxoon ci benn bayit sama benn xarit mooy la ma waxoon sëñ Cheikh sax laa leen di wax laggal te wéy yow Serigne Cheikh Mbacké yaa di sa baay dama koy wëlbati ne lagg leen te wéy te di def gis-gis yu leer te rafet te sell lool te sell lool am xorom te maandu lool amu fit kon na ngeen góorgóorlu sax ci loolu te xam ne yàlla dina leen ubbil bàddil leen yaatalal leen seen pas-pas yi ba lépp mën a jàll fa mu war a jàlle waaye na ma ko waxee woon sëriñ bi rek boo nee jaleñ tey fa Tuubaa daal di dox di fa jëm boo yegg fekk fa dongoom yëpp toog ne xerem rawdu bi laay wax boo nee ko jàkk mu lay saf bayti mahmuura mbindeefee kenn du fa jóg comme yow ma suura xasaayit ak alxuraan murid yi duñ wuti lim durus di joor rek mooy seen yitte fu ñu mën a jëm waaye nag
la ma waxoon sëñ Saliou bi ko sëñ Cheikh wuutoo ma ne ko lawan ca Seydina Saalix ma daañu bégal moo del siwaat moo di sëñ Cheikh Mbacke maa ko biral ne ko laggalte way yow Serigne Cheikh Mbacke yaa di sa baay moo tax ma jug di la way ngir xam ne dooma di bàyyi yàlla na nga yeggal naal yi naal bay dolli dib jant fi samaanu tey mos dolli waaye nag gayndee di gaynde gii du gàlle yaa di sa baay doos nga bu doon lu sàlli kon yàlla na yàlla saafara seen yitte yi ngeen fendi yëpp amiin yéen ñaari sites yi nga xam ne yéen a jàkkaarloog noonu te ñu am fierté lool jàkkaarloog yéen ndax fii la lépp juddoo ba noppi màgge fi ñu ngi ñaan balaa déwén ñuy egsi fii kenn ku nekk ni nga ko yéenee ak jéego yi nga bëgg a dox suñu borom waaye jàppandalal la ko ba nga am ci ndam di gërëm nag jëwriñ ñu ma àndal yëpp jërëjëf ndax lépp yéwén na ci manko ak jàppoo ak yéwénoo ba lépp sotti kon yàlla bu kenn manqué yàlla na sëriñ bi defal nu tawfeex ak sutura defal ñu xéewal jërëjëf suñu Fallu ko ñu ngi lay sant di la siyaar di la ñaan yàlla sama liggéey bi suñu borom barkeel ko suñu borom yàgg laa jiital suñu kanam nga ànd ko yow suñu borom guddal seen fan wëral seen i cër nga ànd ko Cheikh Ahmadou Mbacké Saliou mii nga xam ne moo leen jox liggéey bi nañ yàgg topp si ginnaawam di jëfee ay ndigalam saa borom musal leen cat ak gàllankoor lépp mboolem di gàllankoor yàlla leen saa borom musal sàmm leen aar leen ndax bu leen sàmmee yéen jiwriñ rek aar leen rek ñi nga xam ne ñoo topp si ginnaaw dugg nañ si biir ñaan gi ndax moom képp koo xam ne booy ñaan rek bopp bi moom saa bu amee ak wér suñu boobu mosoo ko si gàllankoor rek sàmm na mbooloo mépp kon nag suñu fallukaay ñoo ngi lay ñaan laga nag jàmm déew nag jàmm ni fekk waat si jàmm ne yàgg bu noo taxawaat fii sa tool yii gitewaanu tegaan si yoon siraatal mustaqiim mi ñu mën say jariñu kon jërëjëf suñu Fallu sant nañ la gërëm nañ la doole rek mooy site yi yàlla na ngeen yeggale yéen suñ site yi image bi nekk fi di law ba fekke seeni site yi yàlla na ngeen yeggale yéen suñ site yi mu ne fi tey wéy fekk fi seeni site yi kon yëf yee ma bett waaye kon dinaa leen defal ay jëngal yoo xam ne te sax dinaa ko def dégg naa leen ko jox naa leen rendez-vous jërëjëf suñu Fallu